asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu àq te di leen ko baal di ñaan sunu borom mu boole ñu jéggal di ñaanal sunu sëriñ bi di sunu kilifa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi mu am ak yéene yi ci toolub lislaam bi am ko ci yoonu maamam Sayxul Xadim mu defe ko nu kawe njortam barkeb sëñ Tuubaa te ànd koog mboolem taalibe yépp. ñu leen di jotliwaat kàddu yi sëriñ bi ginnaaw boo ko sëriñ Mbàkke jotlee te muy kàddu yi cant ak ngërëm sëriñ bi ne woon naa indiwaat yeneen kàddu yoo xamante ni kàddu yi soññee lay doon xëy na fonk gu mu fonk bis bi ak fu mu leen teg moo waral ñaari kàddu yi ndaxte xam na ni lim war a yëkkati yéen ci ak cant moom mënu ko waxal boppam mu jël doomam ju baax ji di sëriñ Mbàkke di nit ku baax ñu ngi koy siyaar di seere ci ñun seere yu rafet li mu wax ci ñun lépp ci moom mii la ne ndaxte day bàyyi ay yitteem tooli sëriñ bi àllarba ju jot mu bàyyi ay yitteem ñëw ànd ak taalibe yi di def ni taalibe yi def muy nit ku baax ku oyof bëgg sëriñ bi lool sëriñ bet xam ko fonk ko lool di bàyyi yitteem di ko fekk kàbb di ko ganesi te lépp Sëriñ Tuubaa tax kon nag sëriñ bi li ngay wax lépp ci yow la nekk sunu kilifa nga ñu ngi lay ñaanal suñ borom sàmm la te aar la ci barkeb Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi dafa waxoon ñu soññiwaat taalibe yi kon nag mbokki taalibe yi ginnaaw bu cant yi kàddu yi cant yi jàllee kàddu yi soññee moo cay topp te muy kàddu yi sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññaat bu baax a baax a baax ci jaamu yàlla ak ragal ko mooy li nga xamante ni moo waral suñu borom andi ñu fi wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbudun dafa wax ni sàkkuma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma jaamu yàlla nag Sëñ Tuubaa tënkal nañu ko ci lu gaaw te mooy lépp looy def te bëggoo kenn ragaloo kenn fekk la ca loolee lu baax la lépp loo xamante ni yaa ngi koy def te ragaloo ñu nettali ko ba ñëw it kenn fekk la ca loolee ak jaamu yàlla la waaye lépp looy defit bëggoo ñu nettali ko bëggoo ñu wax ko te muy lu dagan lu ak jaamu yàlla waaye lépp looy def bëggoo ñu nettali ko bëggoo ñu wax ko fenn loolu safaanub jaamu yàlla la ci tënk bu gàtt kon nag lii ngeen nekk sëriñ bi bëgg ku leen ci fekk ba woo ci sëriñ bi mu fekk ci leen ci kon lii ak jaamu yàlla gu mag a mag la kon la ca war mooy soññi leen ngeen gën koo jàpp gën koo fonk te xam ni sëriñ Tuubaa ni ma ko waxee woon rek andiwu fi lu bees wootewu fi lu yees lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahul qarra wa inni ahmadu la li nga xamante ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mission bi ko sunu borom yabaloon mu ñëw def si ko te def ko ba mu mat sëkk ba alquran wàcc ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al islam mu def ko nam ko war a defee woote ña war a gëm ko ña yàlla defut tawfeex ñu war gëmuñu ko mbir mi di dox ay siècle ñu dem ba mu yàgg yëf yi commencé ràpp di wàññeeku ndànk-ndànk suñ borom ni ginnaaw maa yabaloon ab yonante te waxoon naa ni maay mooy kii mujjee ñëw ci yonante yi muy xaatimul anbiya mooy tëj mu yónniwaat Sëriñ Tuubaa mu ñëw ndaxte diggante bi ndaw yu bari ñëw nañ fi téeméeri at siècle bu ne suñ borom dana yónni mu jaddit mu ñëw yeesalaat waaye Sëriñ Tuubaa nag moo ñëw yeesal goo xamante ni ma ko waxee ci bayt bi lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu yeesal goo xam ne musta am te du am ba ilaa yawmi diin ñëw mboolem lu yonante bi woote woon ci diin ak lislaam mu wane ko teg ci ab tànkam teg ci tànkam tegu ca yoonoo ba àggale ci mboolem ñi nga xamante ni bëggoon nañoo àgg te ñëwoon topp ci moom te àgg mooy li gën a jafe al wusul ilallah ndaxte suñ sëriñ bi nee na àgg ñaar yi la àgg ci yàlla ak àgg al wusulu ilallahi ak al wusulu ila xayrillaahi àgg goo xamante ni ci yàlla ngay àgg ak àgg goo xamante ni du àgg ci yàlla daan ni ki nga xamante ni àgg na ci yàlla du gis lu dul yàlla rek lay gis
waaye ki nga xamante ni àggam nga du àgg ci àgg ci yàlla kooku boppam rek lay gis ak la muy gis rek la muy gis rek lay gis. mu mel ni yeesal googu bi ko Sëriñ Tuubaa yeesalee yeesal gu musta am, waajuram moom Seex Abdul Ahad ñëwaat yeesalaat, ndaxte ku ne xam na ni ginnaaw bi fi sëriñ bi bàyyi ko te bi mu fi bàyyi ko sëriñ moo Seex Muhammadul Moustapha mi ngi toll ci ñeent fukki at, sëriñ bi bàyyi fi Tuubaa ak liggéeyu jumaa ji muy ndigal yi mu fi bàyyi koon ñoom ñu ñëw matal ko nañ ko war a seen yitte jëpp loolu la doonoon mooy liggéeyu jumaa ji ak ndigali Sëriñ Tuubaa li nga xam ne bàyyi woon na ko fi. sëñ Moodu Moustapha ñëw taxawal fondement jumaa ji gasuraay bi ci anam yu méttee métti te tar nekk ca ba suñ borom jëlee ko fi. sëñ Fàllu ñëw moom itam yéeneem yëpp doon àggale jumaa ji ak dajalewaat taalibe yi, waaye bi sëñ Fàllu ñëwee dajalewaat taalibe yi yeggale jumaa ji lépp mat nag xéewali agsi murid yi ñenn ci ñoom ak wala yëf woote bi daal yaatu na ba ku ne ngi ñëw ba mel ni li taxoon sëriñ bi woo nit ñaa ngi koy tàmbalee fàttewaat, ndaxte ñenn ci mag ñi wax nañ ni nit daana yor mégob cigarette ñëw ba ci buntu jumaa ji tox sànni ko dugg génnaat, nit man di romb ci buntu jumaa ji. ñenn ñi sax dañuy wax ni jumaa ji boo musaana xëy màggal ba suba penc mi day fees dell ak ay yuñ tux ba pare sànni ko ak yuñ jëfandikoo yoo xam ne dañ koy teg. bi yàlla dogalee Seex Abdul Ahad ñëw nag jële fi loolu lépp, fi ne Tuubaa boo fa demee mën ngaa gis koo xamante ni dund na ba am ñeent fukki at te xàmmeewut sax paquetub cigarette wala biteelub sàngara. moom itam mu ñëw yeesal gu mat sëkk, ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon ci moom ba mu ganee àdduna daan ni dama am ci moom yaakaar. mu ñëw mot li yaakaar ji ba mu mat sëkk. yaakaar naa loolu bokk na ci lim fasante woon ak kóllëre sëñ Baara mu teel koo tuddee tur woo xam ne moo ko njëkkee tuddee aw turandoo. sëñ bi da koy faral di nett lu bari moom sëñ Mbàkke Madina mi lu mu jàpp la loolu. jataay ba sëñ Tuubaa seere woon ci sëñ Abdu Lahat ba mu ganee àdduna daan ni fekku fi ku ko gën it du ko fekk ci kaw suuf. daa di wax ni daraje yonent yàlla Isaa la àndaale. moo tax sëñ Abdu Lahat bi mu ñëwee mission Sëriñ Tuubaa boobu tam waxoon ni dama am ci moom yaakaar ku toll ni Sëriñ Tuubaa kum yaakaar xam nga ni jooja yaakaar du tas mukk te kooket ku kawe la. moo waral bi mu egsee delloo si waat murid yi xamal leen kan mooy Sëriñ Tuubaa, xamal leen nan la ñuy liggéeyale Sëriñ Tuubaa ak nan la ñuy toppe Sëriñ Tuubaa, xamal leen ñoom ñooy kan ak li ñu am lan la. jële fi lu bon samp fi mboolem li fi sëriñ bi bëggoon. ni ñuy dunde murid gi nii di fonk xasida yi lii Sëñ Abdu Lahat liggéey na ci liggéey bu mat sëkk. dajalewaat mbindum Sëriñ Tuubaa mi lépp boole ko def ci benn téere, dajalewaat barkeelu Sëriñ Tuubaa yi ñu xamaat njabootuk Sëriñ Tuubaa gi fonkat leen. yeesal googu Sëñ Abdu Lahat moo ko defaat ba taalibe yi xamaat seen bopp. muy doxit mission am tamit bokkoon na ci Kajoor gi nga xamante ni Seex Muhammadul Moustapha magam ji moo ko fi yabaloon mu ñëw fi nekk fi mission bi ba nga xamante ni fi la jógee doon Sëriñ Tuubaa dellu Tuubaa. bi mu fiy nekkit yabal na fi njabootam Seex Abdou Samad mu ñëw sun borom dogal mu nekkoon fi di jàmbaar lool liggéeyal fi Sëñ Abdu Lahat liggéeyal fi Sëñ Tuubaa. suñ borom teel ko fee jële waaye jamono di dox ba Seex Abdul Karam yi Kajoor gi doonoon ab cëram mu war fee ñëw nag doon fi Sëñ Abdu Lahat. mission boobu mooy yeesal googu ma doon wax Sëñ Tuubaa defoon ko ci yonente bi te Seex Abdu Lahat ñëwaat yeesal ko moom Seex Abdul Karam yi daa ñëw yeesalaat ko fii ba mu mat sëkk. démb ab daayira dafa ñëw fële ñu dëkk Sam Ngom daal ni ñoom day seen dëkk ba bu fa nit feebaroon ba war a faatu ñu ni kii pon moo koy faj wala cigarette koo koy di wér ndaxte amu fa. te ni mu fa ñàkkee ni la ñàkki dëkk yu baree bari te la waral mu ñàkk fa jëmmi sëriñ bi moo ko waral Seex Abdul Karam. football mii ñu baree bari defatuñ ko te dañ ko daa def yu baree bari di ca xew ndaxte mbirum saytaane moom moo demee noonu. wooteeb saytaane moom boo ko wootee muy football ak caaxaan yàgg fa muy mujjee mooy tojante bopp.
moo tax wa taxaawunu alal birri wa taqwa wala taxaawunu alal ismi wal udwan suñ borom dee leen dimbalante ci ak njekk ci lu baax te mooy lii sëriñ bi def mooy jël nit ñi teg leen ci yoonu siraatal mustaqima te moom ñëwul di wax kenn naan nangam ak nangam daa tegu ca yoon wa rek ndaxte boo wootee bëgg nit ñi topp ci sa ginnaaw bëgg nit ñi topp la da ngay wane aw yoon comme na ko Cheikh Ibrahima Fall defee wane woon aw yoon sëriñ bi it bi mu ñëwee daa wane aw yoon ñëpp topp ci ginnaawam fi ne buñ demee ba fi ne kajoor gi yu baree bari ñu jombale ko seen bopp ñimeetuñ koo def foo dem fekk fa bisi xasayit foo dem fekk fa ñu fay woote sant sëriñ Touba foo dem ñu fay woote njàngum alxuraan ay conférence moom mi liggéey na ci liggéey bu mat sëkk di woote toole àllarba nit ñi bàyyi ko fu ne di ñëw ndaxte fii kajoor ku ne xam na li fi amoon muy ak ceddoo fi amoon dem di not nit ñi di leen liggéeyloo ci luñ sañ ta bañ ndaxte am na buur bu nekkoon fii boo xamante ni bokk na ci lim daan bañ mooy fuddatu yàpp wata boor kenn du ko fi lekk kenn du fi takk ab jànq yooyu buur tere na ko fi te kenn sañu ko fi woon a def te loolu lépp sëñ Tuubaa ko fi jële ñëw delloo nit ñi ci yàlla xamal leen ak taalibe ñu tegu ca sëriñ bi nag bi mu ñëwee loolu la yeesalaat soob ñëpp ci aw mbedd muy mbeddum tiraanga kon nag sëriñ baa ngi leen di soññaat ci ngeen gën a góorgóorlu te xam ni fi ngeen teg seen tànk foofu rek la fi ngeen jàppit foofu rek la muy sëriñ Touba ngeen jàpp ci te ngoy ci te dara bañ leen cee jële jamono ji nag yàqu-yàqu yi bari na woote yi bari na jaxase yi bari na ñu ne ngi woote waaye woote yu ci baree bari ñu ci baree bari seen bopp dong la ñuy woote moo leen tax a jóg waaye suñu mag ñi nga xam ne am nañ leen fonk te téye leen bañ fi nekkee ba léegi jàmm rek lañ ci gis waaye yu yees yi ba mu fi ñëwee ba léegi gis ngeen yi fi xew ci la xew wax ju bon nit ñi léegi ak coxor moo nekk ci ñoom yoo xamante ni yéenetuñ kenn lu baax kuñ gis nga yor oto bu rafet da koo sàcc nangam ak nangam sëriñ bi nangam ak nangam day dajale xaalis nit ñi nag di wax yooyu ak coxor mënu ko weesu lii Sëñ Tuubaa moo ko liggéey ba yàlla fay ko dafa demoon génn sonni suñ mag ñëpp dañoo sonni waaye Sëñ Tuubaa da cay raw juróom-ñetti at la génn dem liggéey te ba li si ñëpp laa dox ba muy taxaw ku necc ginnaawam na amin sax gisu ko tumuranke gisut ku ko toggal gisut ku ko yakkal am na ci nawet boo xamante ni ba muy taw keroog ba muy sóob ci waañ lañ ko abal mu fanaan ba bët set te loolu xam ngeen lu metti la xamante ni jox na leen kàttan ak ay pexe yoo xamante ni képp kuñ xëy ci yow balaa ngoona luñ bëgg ci yow ñu am ko yàlla boole kook noonu yooyu ñu téye ko nangami at génn ko ak am réewam soreel ko ak njabootam yóbbu ko fu mu xamul kenn gis ku muy waxal sax mënu koo gis wolof gi sax am na boo xam ne ba mu gisee ñu koy làkk keroog daa bég ndax gëj a gis ñuy wax olof nekk ci loolu di sonn liggéey ba heure bii coono booba yàlla fay ko yàlla ni muy fayee ak nit ñi ni ñuy fayee dafa bokkut Sëñ Tuubaa wax na ko nit da nga koy liggéeyal mu fay la ngeen waxaale bu xolam seddee ba sedd mu yëkkati dara tegal la ca yàlla nag bu lay fay da lay fay nga ne fi mu lay fay nga jóge fi mu lay fay di ko fay nekkatoo fi mu koy fay sax njaboot muy continuer loolu yi nag Sëñ Tuubaa la ko yàlla Sëñ Tuubaa la ko defal li mu am nii ay pexe mayewu ko bu koy pexe doon maye keneen ak keneen am ko gisoo ko fenn da koo liggéey ñaq ko sonn ko di wéetal yàlla di ko jaamu nu ko kenn musta jaamu yàlla jaral ko lu mu musta jaral kenn mu waxit lu kenn musta wax def lu kenn musta def kon ki ñu am nañ ko xam téye ko bu nit jógee fële ñëw fii naan ñu ay xiilaak xaala ñuy complexe ñàkk fayda di ko topp te Sëñ Tuubaa mii ñu am mu defe lu leer nañ ni ko Sëñ Moustapha Sall waxe woon sancub dëkk mu nekk nii ak njabootam nekk nii fotoom nekk nii leer nañ nga bàyyi ko fi di gëm loo di topp loo xamante ni xamoo ko boo waxee ñu naan dalil ak nangam ak nangam génn fii jàng sa juróom-ñaari téere di làkk ay arab rek ñëw di sonal nit ñi ndax complexe te yow li ngay xaraamal ci nga juddu yow xanaa yow da ngaa xaram yow miy wax loolu
ñoom liñ nekk dañ koo xamut, ñenn ñi seen intérêt leen ci bàyyi, ñenn ñi ak réere leen ci bàyyi. waaye yéen ndaw ñi yéen laay waxal, na ngeen maytu réseaux sociaux yi te topp seen kilifa yi te déggal leen boo leen bëggee jariñu àdduna ak àllaaxira, boo leen bañee sànku fii ci àdduna. ndaxte yi xew léegi la xew de, di saaga ay kilifa ci penc mi ñëpp di dégg, di toroxal as gor ci penc mi ñëpp dégg, di soxor gi amutoon ci réew mi. gis nit muy dem yor oto bu rafet wala nit gaareeb otom nga ñëw bënn ponam wala nga toji weeram, léegi am na fi, bari na fi lool. nit ki yor otom dem nga ni da koo sàcc, tabaxub étage nga ni barki démboo njaay la fi jóge ñëw, lii mu am da koo sàcc. nit ki solub jasneeram nga ni nangam. soxor gi ci réew mi sëñ bi yii fi ne rek moo ko waral, te fam ñu jëmee nag musiba lay doon. taalibe gi ñu am ak sëñ Tuubaa gi ñu am ak suñ mag ñu baax ñi, nañ leen téye, def leen ci suñ biir xol yi, téye leen. Seex Ibra wane naw yoon de, wane na yoon, waxoon na ko. xam li yàlla bind baax na lool, waaye xam li yàlla bëgg moo ko gën. ñun nag sëñ Tuubaa dañuy xam yàlla, ñun nag dañoo am yàlla. waaw xam yàlla nag baax na, waaye am yàlla tamit mooy li ëpp solo. waaw sëñ Tuubaa nag daa fàggu yàlla ba am ko, ñun ci biir amam googu ca lañ nekk. seenum xel na dal, da ngeen xamante ni kullu muridin bi yalusu yashadu wa innahu min al asa mubahadu. képp kuy am murid sëñ Tuubaa nee na képp ku nar a texe yaa ngi sama ginnaaw. waaw te doo gis lenn lu lay naqari wala nga koy jige coono doo dajeek moom. lam yanhu nii maa yudxilu niiraana wala layaadun yujibul xusraana. lépp luy waral ak tàbbi sawara, lépp loo xam day waral nit di luy waral ak tàbbi sawara, man sëñ Tuubaa yàlla defal na ma jubluwuma, du ma jublu mukk. luy waral ak perte tamit, perte du ma jublu mukk. kon li ngeen def nii doo leen ci perte mukk, te doo leen dem safara mukk. innal lazina saarahu li xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati. ñi nga xamante nii ñi ngi may liggéeyal na nga leen defal ay kër ca digg àjjana. loolu waxu ko nii rek, dafa wax ni suñ borom daf may ba pare door maa wax ñaan ma. lépp lu muy wax suñ borom da koo may ba pare mu door ko koo ñaan di tegginal. suñ borom sëñ bi telewut dara, li ñuy wax nii suñ borom telewu ko. lu gën a jafe loolu yàlla def na ko, yu gën a metti yi. yàlla soxlawut àjjana di, soxlawut sawara, lu mu koy doyee. àjjana jullit yee tax mu def ko. suñ borom lu muy doyee àjjana ak sawara, mbaaxam ngeeg yaatoom gi lim yor lu mu koy doyee, soxlawu ko. bu nee may naa diw nangam, loolu sëñ bi da nga caa war a am xol bu sedd. waaye suñ borom may na ma nangam nga ni yàlla mayewu ko fi, loolu ñàkk gëm yàlla la. waaye tawhid dëgg ku mu ne ci yow, luñ ni la nit am na ko da nga koy nangu te xam ni kattanuk yàlla romb na foofu. te ñun suñ Tuubaa loolu la ñu jàngal, lu waaye am yéene nañ la ko. ak baaxit waxuñ suñ Tuubaa dong nga baax, ñëpp a baax, waaye nag suñ Tuubaa lañ xam ak baaxam. ñëpp a baax, ndaxte ak baax moom suñ Tuubaa fi la ko fekk te fi la ko baax. waaye nag baax gu mel ni baaxam gii ñun moom lañ gisul fenn, te ñu ngi ci biiram. kon nag sëriñ bi nee na lii ngeen ne ngeen jàpp ko te ngooy ci bu dëgër dëgër, te dara bañ leen cee jële. ngeen bañ a am complexe, bañ a xool leen, te xam ni am ngeen lépp. mi ngi leen di sant di leen gërëm. maa ngi jégguli ci kàddu yi di siyaar sëñ Ibra Mbàkke mi di door a egsi, ak ñii di door a egsi sëñ Ibra Pir di walla réew sëriñ bi, di sëtu maam Seex Anta, ak sëriñ Lamin Daraame ca Daraame moom itam di walla réew sëriñ bi. sëriñ baa ngi leen di dalal ahlan wa sahlan, di leen wax ni jataay bi barab bi seenu barab la. mi ngi leen dalal bu baax. jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. taysirul asir bismillahir rahmanir rahim yallahu ya man la ilaha ghayruhu ya man atani duna sharrin ghayruhu yallahu ya man la ilaha ghayruhu ya man atani duna sharrin ghayruhu sallim wa sallim wa tubarik sarmada ala alladhi sammaytahu muhammada wa alihi wa